asalaamaaleykum Sénégal asalaamaaleykum Africa asalaamaaleykum diaspora maa ngi leen di siyaare bu baax fi ma leen doon nuyoo di leen béggee bu baax a baax di leen kontaane ci seen teewaay ci seen suivre bi nga xam ne mu ngeen di suivre Bien Vision seen bi nga xam ne moom ngeen taamu di kontaan bu baax a baax ci abonné yi ak like yi di leen wax ngeen di gën a abonné di gën a like di gën a partager vidéo yi et c'est très important cette émission entretien tey dañu ñëwaat ak yéen xam ngeen ko ki leen koy présenté di Daouda Ba saa su nekk muy dem di seeti kàngam yi muy leader yi nga xam ne gox bu nekk dafaa nekk fii ci Sénégal bàyyiwuñu fenn ndax da ci am solo lool bu leader nekkee ci goxam nekk fa di fa teewal askan wi dafa war nag ñu ñëw talal ko micro laaj ko li nga xam ne moom lay def ak effort yi muy def ak yi mu ciy jànkonteel yëpp ñu waxtaane ko tey nag ma ñëw fii ci Kër Massar di Kër Massar Nord Kër Massar Nord waaw di Kër Massar Nord ndax am na Kër Massar Nord am Kër Massar Sud ndax nag léegi Kër Massar bu leen fàtte ne léegi département la moo ëmb géej moo ëmb Malika ëmb Piki nu mu tuddati Caaro yi ëmb fi nga xam ne mooy yëmbal yëpp tey macha allah léegi moom la xale yi di wax sax naan léegi Kër Massar dëkk na macha allah parce que daa yaatu ginnaaw tey ñu seet si fii leader boo xam ne kenn dootu ko présenté waaye man damay bëgg ku fi toog ci entretien ñu présenté la waxtaan ak yow ndax man dama ko suivre de loin mu dëkk ci social nekk ci ràññee ko ci bu baax a baax dinañ ci gën a ñëw waaye tey Mbaye Babacar la leader bi di wuyoo Mbaye Babacar Cissé mu nekk kilifa ñu seet si ko fii tey ci Kër Massar maa ngi lay siyaare bu baax a baax kilifa yi Serigne Mbaye Babacar Cissé. waaw maa ngi lay fay bu baax sëñ Daouda. maa ngi lay siyaare bu baax di kontaan bu baax ci dalal bi ngeen xam ni tey ñëw bi ngeen ñëw. seet si ma maanaam dafa mel ni Kër Massar yëpp ngeen seet si. di rafetlu lool bu baax a baax di kontaan di rafetlu tamit seen liggéey. di nuyu population Kër Massar bi yëpp. département bi yëpp rawatina Kër Massar Nord. di nuyu tamit sama xarit yeeg sama àndandoo yi xam nga membre yeeg sympathisant yeeg ñëpp képp koo xam ne rek yaa ngi yeewoo Kër Massar maa ngi lay ziar bu baax di la nuyu di la baalu àq di la ziar bu baax a baax. ñu ngi lay fay bu baax Serigne Mbaye Babacar Serigne Babacar Sy Serigne Mbaye Sy mun nañu ko wax waaye woon man li ma gën a taamu mooy comme ni ko ñëpp miinee Babacar Mbaye Cissé maa ngi leen nuyuwaat bu baax a baax di nuyuwaat ñi nga xam ne ñëpp rek ñoo lay topp di ànd ak yow tey boo ñu mënee wax kan mooy Mbaye Babacar Cissé maanaam ci dellu ginnaaw ci njàngam wala ci jaaram bu ndaw résumé ñu ko. waaw comme nu ma koy waxee toujours rek man Serigne Babacar Sy la ñu tuddee. macha allah ñu gën maa xam ci Mbaye Babacar Cissé. ñu bëri itam di ma woo MBC. maanaam boo ko abrégé. MBC. macha allah xale yi sax ñoom koy woowee. waaye tey léegi MBC laay wax man. waaw bu ko defee man. maa ngi juddoo Yëmbal. ci maternité Yëmbal laa juddoo en fait. fekk samay parents màggee ci ñoom jàng daara jóge fii yàlla def ma jàngee alfalaax falaa génnee am bourse dem jàng ji ci dëkku arab yi comme ni ñu koy waxee yàlla def jàng bi mu jàng bi ma ñibbisee dama mën a ubbi école arabe d'accord après même enseignement arabe bi ko gars yi dugalee ci kii bëggoon nañ ma woo mais tout ça mais dama gëm métier. parce que bi may ñëw ci sama famille. dama nekkoon ci famille bu néew doole moo tax dama après sama jàng rek dama dem uti ji métier. d'accord métier boobu moo waral tey ma nekk entrepreneur bâtiment. di liggéey ci BTP. lépp luy bâtiment lépp luy tracement lépp loo xam dafa jëm ci suuf rek. yàlla def na da nga ci liggéey ndax présentation bi am na solo damay delluwaat tuuti su ma la déggee mooy maanaam jàngaloo nasaraan li nga jàng mooy arab wala jàng naa nasaraan mais soriwuma ci comme ni ci gars yi di waxee parce que jàng la xam en fait ñu bëri dañuy jël favoriser benn jàng te man li may wax mooy nasaraan bi comme français troisième langue la deuxième langue mooy arabe tey boo génnee sur le plan international anglais la ñuy wax wala arabe pays yu néew ñoom ñooy wax français te je pense que ñu juddoo ci réew mi
comme boo jëlee ci ku mel na Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul maam yi daan ak seex moom nee na bañ nasaraan rek doy na jaamu yàlla. kon je pense que ñun ñi jàng arab kon ñun tamit wax dëgg yàlla jot nañu bàyyi ñu xel parce que arabe dafa complet. mooy ni ñu leen ko tuddee mooy doomi daara. lépp lañ ñu jàngal. waaw arabisant. arabisant waaw parce que arabisant la ñuy wax man ñu jàng arab arabisant la ñuy wax. mais comme ñun fii réew mi Sénégal. ñoo jël temps yi benn slogan wu naan doomi daara. waaw parce que mooy ñi nga xam ne ñoo jàngi arab wala boog ñoo jàngi li nga xam moom mooy alxuraan bi. waaw yàlla def na man jàng naa nasaraan nag parce que damay lépp lu ma ci bëgg a def maa ngi ciy def. lu ma ko defloo kenn tamit. maa ngi defal sama bopp. kon je pense que tamit jàng am xel da koo gën. waaw xam-xam leer la. yàlla moo koy dugal ci nit. waaw macha allah am na lu ñu xam daal. ku la déglu te bu émission bi di gën a daw di ngeen xam ne li nekk ci moom ku mu ne sax jàngul loolu bu baax a baax a baax bu foofu ba am ci yenn diplôme yi sax doo ko gëm ñu avancé sëriñ MBC parce que fi mu toll loolu laay wax MBC bu nu avancé ci diggante boobu maanaam da nga bëggoon a ubbi li nga xam ne moom mooy franco arabe pour jàngale. mujj gi nga bàyyi ko fi dem defi bâtiment jàngi ko ba am ci li nga ci war a am ba fi mu toll ni nga nekk ci kilifa di ko liggéey est-ce que nekkoon na ci diir bu yàgg wala ci diir bu gàtt la. waaw fi damay revenir en arrière rek maanaam ci côté diplôme am naa diplômé naa c'est parce que. diplômé français. non arabe laay wax nii am nga ci maanaam ci français nasaraan laay wax nasaraan moom ci kiw géwal yi laa yem samedi laa yem xam nga wax na entrant et tout ça mais lépp solo mooy man arabe laa mosoon gëm parce que samay waajur ci loolu lañ ma yar ci lañ ma tàggat te ci laa nekk te it maa ngi ciy sant yàlla bu baax parce que lu tax mooy lépp lu ki jàng nasaraan dem jàng ji ba am diplôme su ñëwee ci man mën naa ko defal beneen formation wala ma jàngal ko leneen loo xam ne moom xamu ko ci loo xam ne daf ko waroon a xam parce que arabe dafa complet la dafa complet maanaam lépp la ñuy jàng ilmu nujum muy énergie lu mu mënti doon maanaam macha allah daal am na lu ñu xam quoi mais lépp solo mooy bëggoon naa loolu mais après samay waajur li ma il faut nga métier ma dem ñu yóbbu ma CDE fa laa defee formation fa laa jàngee métier ñuy tabax immeuble ANOCI ak immeuble Mbuubu yëpp man maa nekkoon meilleur finisseur te boobu xale laa moom ak demeewul woon noonu bon finition maanaam maa ko fa dàqoon ci jamono boobu noonu parce que maa ko jëloon xam nga bureau ANOCI Maguette Wade moo ko moom Maguette Wade rek ko président Abdou Diouf la xam nga parce que biñ koy liggéey man maa nekkoon meilleur finition maa fa dàqoon maa nekkoon meilleur ci laa génne ak samay diplôme yi ma fa am nag pare créer sama entreprise Africa Teranga construction loolu laay liggéey. dinaa ñëw foofu ndax foo mu ñëw fa ñu def beneen émission bu gën a yaatu ci li nga xam ne mooy émission ñàkk jariñu ndax nag bu leen fàtte ne Des Visions dafa bari ay pàcc yoo xam ne fu nekk ma nga fa dinañ ci ñëw ak yéen bu ñu ñëwaatee ñu avancé ndax yooyu yëpp da nga ko am teewul nga bàyyi xel sa gox bàyyi xel sa biir réew comme na nga ko waxee nga juddoo Yëmbal tey ñu fekk la Kër Massar lan moo la indi Kër Massar wala da nga def comme ñëpp ñëw jënd kër ñu dëkk fii nga xam ne mooy Kër Massar am fi ndax social bi nga xam ne moom nga nekk di yëngu nii di ko def nekk ci bu baax a baax a baax a baax pour créer ci li nga xam ne mooy mouvement ci li ñuy ñëw fii la la ganese wala Yëmbal bi nga dëkk la la ganese. waaw xam nga social xam nga dama benn anecdote rek ci législative yi passé dama ànd ak sama benn membre Moustapha Ndiaye maa ngi koy nuyu de passage mu nekk suñu chargé de communication mais mu doon wax mun ma xanaa yow da nga dund 90 ans parce que dafa gis ñu doon def tournée ci Yëmbal bi département bi maanaam département Kër Massar bi yëpp mais bu ñu demee côté Yëmbal yi secteur yu bëri dañ ma fay waxal loo xam ne mun ma yow mais li ñu lay wax ni kañ nga ko jëf waaw parce que ci waaw c'est parce que xëy na biñu nekkee gone dañu teeloon na gëm social ndax suñuy waajur ci loolu lañ leen fekk sama waajur bu góor mën naa dama ko jël ci loolu sama waajur daan liggéey tailleur la woon mais bu mosoon ñëw yóbbu ay bagage tubaatu suñ ñibbisi day jënd cere jënd affaire boo waa koñ bi yëpp xam nga moom lu mu am nit ñi la koy bokkal quoi xam nga ci côté boobu noonu volet social dañ ko tàmm ci suñuy njab ci suñu kër
ba màggaale ci biñ ci màggee tam ñuy gis yenn problème yoo xam ne dañ koy gis suñuy dëkkandoo wala suñuy xarit wala yéen di ko dund xam nga ñu war ko faj parfois danga koy mën wala doo ko mën ci loolu nag lañ doon jéemantu daanaka ba yàlla def ñu yëngu ci social maa ngi ko njëkk a defee Sam-Sam développement social ba les 4 membres yi sax ñu ngi ak man yoo xam ne ci jaaro yi Sam-Sam yàlla def inondation nag moom moo ñu jëlee jaaro yi Sam-Sam mooy yëmbal la parce que jàmmi réew boo jëlee jàmmi réew Sam-Sam yooyu yëpp waaw c'est la même xam loolu moo ñu indi tey Kër Massar maanaam zone de recasement ñun dañu recaser indi ñu Kër Massar loolu ñu indi Kër Massar d'accord depuis 2001 nag lañ fi ñëw depuis 2001 maanaam kañ nga ci gën a sóobu dëgg-dëgg bien vrai que da nga koo tàmm xale mooy li nga wax ci famille bi ak voilà côté parents yi ak yooyu kañ nga jël ni lii daal dama ko mujj jël en main di dox ci social carrément su ma ko fàttalikoo ci ban temps la waaw bi ma koy jël moom mooy bi nga xamee ni maanaam ñàkk naa waajur bu góor à cause de manque de moyens waaw parce que yàlla mooy jëlaate mais bu fekkee yaa ngi jël sa waajur mu feebar 3 jours hôpital boo dem nanguñ ko jël à cause de moyens xam nga muy Fann fu mu munti doon fépp lañ dem ambulance 3 jours sa waajur nekk ci xam nga ba mu gaañu ci say loxo yàlla jël ko ci say loxo à cause de parce que yoroo parce que dañ la doon laaj dañ lay laaj loo xam ne nii boobu yow xëy na sa doole ak sa mën-mën mënoo ko famille bi peut-être xam nga bañuñu ko mais matewul ñu ci jógee daal carrément nag ma ne nag il faut ma taxawal benn kuréel boo xam ne nii day yëngu ci social waaw pour mën a jàppale ñi nga xam ne ñoom la seen loxo jotul seen ginnaaw c'est très important kon yow lu olof naan lu waay doon mu dëkkër moo la indi tey ci lii ba tax mu def ko fi mu toll nii ci diggante boobu def nga ko di def social di jàppale doomu aadama yi ndax ñëpp seere nañ ko ci yow ci nga taxawal benn mouvement bu tudd teewal askan wi mouvement boobu kañ nga créé mouvement bi ak mouvement bi fi mu toll nii may wax ak yow ni ci lan la nekk di yëngu activité mouvement bi avant muy tudd teewal askan wi Nazruddin la tuddoon en 2005 ba 2011 Nazruddin moom mooy comme man ci daayira laa yëngu ak ci daara ak ci yooyu c'est juste pour tegoon benn projet boo xam ne nii daayira yi ak daara yi dinañ ci mën a jariñu ci laa demee woon ba Nóoba derrière Lac Rose ba Nóoba d'accord ñu amaloon ma fa 15 hectares mu ñëwoon proposé ko daayira yi da ci département bi yëpp boobu département de Pikine la d'accord moo amoon fi daayira yi waaw daayira yu bëri proposé woon naa leen loolu wax leen ni mën nañ fa liggéey xam nga ci côté mbay mi xam nga ci côté maanaam maraîchage ci côté élevage xam nga ak domaine yu bëri pour que ñu bàyyi tendre la main maanaam boo amee programme dem ci nit pour mu may la mu tegal leen loon projet bu leer nañ boo xam ne buñ ci toppoon ci jamono boobu noonu daayira yi amoon nañ récépissé kon jamono bii nii te ñu ngi liggéeyal seen bopp parce que man sama vision moo nekkoon boobu daayira yi ñu formaliser leen ñu am ay kayitu association wala ñu am ay GIE di liggéey nga xam ne booy dem daayira entreprise la di nga dem pour sa tarixa wala sa diine mais après de retour tamit dina am lu mu lay mën a jural moo xam bu dee murit nga mën nga am kër Touba bu dee Tijaan nga mën ngeen am kër Tivaouane bu dee Ñaseen nga mën naa am extra c'est très important parce que projet de développement yooyu noonu depuis 2005 xam nga les documents sont là ñi ngi fi dama ko taxawaloon c'est juste pour les daayira mais comme dama amoon ay copains yoo xam ne bokkuñu diine comme ay côté ay chrétiens yu demee noonu bari ci ay xarit trop ñu doon ànd ak man ci secteur religion bi ma doon def après nag ñu waxtaan man ni comme que noonu la demee te réew mi pays laïque la te amoon na ay jamono ay maanaam mouvement yu bëri dañ leen doon xaw a visé yaakaar ne ay terroristes la yooyu xam nga ci lañ changé tur bi tuddee ko teewal askan wi en 2011 d'accord waaw 2011 lañ taxawal mouvement bi tuddee ko
teewal askan teewal wi askan mais wi. 2005 2011 ñu ngi doon yëngatu ci loolu. d'accord 2005 su ma la déggee maanaam mouvement bi 2005 la commencé. 2011 ci ngeen changé tur ci bi lañ def ko changé tur teewal bi def askan ko wi. teewal askan d'accord wi. ci diggante teewal askan wi bii fi mu toll nii dafa gën a universel parce que bii ñëpp ci bokk. amul murit amul tijaan amul xaadar amul jullit bi amul catholique bi. ñëpp ci bokk. képp kuy sénégalais bokk nga ci ngir njëriñ bi nga ci bëgg. ci diggante boobu fi mu toll nii maa ngi lay gis ci ay reboisement. maa ngi lay gis ci yeneen i social maa ngi lay gis ci jafe-jafe yi. ci li nga xam ne moom mooy insécurité bi maa ngi lay gis ci ndox yaag ngeen di préparer li nga xam mooy nawet bi ak yooyu temps yi parce que xam nga ne boor yi day comme parfois day amay ndox di leen sonal fii may wax ak yow nii lan mooy seen jafe-jafe yi nga xam ne moom moo gën a metti ci yi nga xam ne moom ngay dox fi mu toll nii. waaw boo xoolee tey mouvement bi li nga xam ni daf koy jëmale ci côté yooyu parce que xam nga tey bu ñu nee tey environnement kon reboisement day daal di taxaw. parce que tamit ku nekk xam na gis na changement climatique beeg yooyu xam nga te garab day dundal nit. xam nga liy jógee ci nit di ko noyyee garab moom lay dundee. liy jógee ci garab tamit moom la nit di noyyee. kon je pense que kon garab lu am solo la moo tax ñu focaliser wu ci côté reboisement. ci côté beneen bi muy wàllum cet gi setal. parce que mu am programme opération setal Kër Massar. pas Kër Massar Nord mais c'est département bi yëpp. parce que set setal bi dañ ciy def lu am solo aussi ndax sa set setal day yaatu. ñëppay génn jeunes yëpp di génn moyens yi aussi di jóge ci su ma jumul moyens yëpp ci yow lay jóge wala ci ñi nga àndal ci lay jóge muy pelle yaag bale yaag yi ngeen xam ne da nga ko ci parce que gis nañu ko des dimensions là. boo xoolee ñun set setal yi ñuy def mun naa ni day mel na état moom mooy def programme. parce que c'est yoo xam ne nii ay tractopelle dañuy ñëw xam nga ay engins maanaam machine gradeur xam nga indi ay machine indi ay camion c'est-à-dire togg ay añ defar ay t-shirt wàcc sur le terrain seetal dëkk bi non ñun xam nga dañ gëm suñu bopp mooy teewal askan wi parce que état kenn du ko xaar ci lépp état da ngay nekk ci dara bëgg a dëggu ci mu ñëw fekk si la ci loolu accompagner la mais sincèrement ñun mosuñu tànnal kenn loxo lu dul ñu bokk ci mouvement bi parce que y a des transporteurs y a des nangam ku ci nekk yaay am li nga indi ku am machine indi ku am camion indi ku am gasoil ku am leneen loolu la ñuy dajale pour juste pour jéem a xool dëkk bi nan lañ koy setale ko ci côté yooyu noonu ñu ngi ciy liggéey depuis plusieurs années te yàlla tam ñu ciy defal ndam. d'accord ñu ngi leen ciy defal ndam fii may wax ak yow ni nawet bi mi ngi dugg te gis nga nawet bi fi mu toll nii mi ngi dugg te benn yoon la taw xaw ma ñaar mais ñu ngi gis mi ngi commencé di wane ay signam est-ce que mouvement bi nga xam ne mooy teewal askan wi jël ngeen ci ay matuwaay est-ce que yéen a ngi ci waxtaan ak aussi mairie bi nga xam ne moom mooy mairie yëmbal kii Nord Kër Massar Nord pour ñu gën leen soutenir jàppale leen ci ngeen gën leen oyofal liggéey bi. waaw boo xoolee xam nga ñun suñu liggéey dañ koy def ngir askan wi xam nga bu fekkee ni tey ku mel na ex-maire Moustapha Mbengue doon na gis ñuy def activité doonte sax du jël moyen jox ñu mais day ñëw def benn acte de présence xam nga ak lu mu mën ci jàpp nag sincèrement day ñëw bàyyi ko ñëw taxaw jël discours wax xam nga je pense que bu ngeen xoolee da ngeen gis image yooyu quoi ñu ngi def li ñu war a def pour askan wi nawet bi nag comme chaque année day ñëw moo tax chaque année ak méthode bi nga xam ne ñun moom la ñuy jël tey li nga xam ne mooy Kër Massar xoolee banlieue bi yëpp bi muy nekk département de Pikine Kër Massar moo nekkoon problème bi yëmbal jëm ba Caaroy ginnaaw raay fële mais di ginnaaw raay côté yooyu noonu ñoo gënoon am problème ay waxeen naan côté yooyu noonu ñoo amoon problème quoi ci inondation mais actuellement ni boo xoolee yoon ñu ngi commencé di am saafaru ak terre beeg yeneen affaires yi xam nga tëli pavage yeeg mais Kër Massar dafa nekk loo xam ne dafa mel na dañ koo fàtte waaw Kër Massar may wax ni régime yi fi jaar muy ñi fi jógee ak ñi fi nekk ñëpp ci nekk dafa mel ne Kër Massar daf la desee ñor parce que ku nekk xam na ni Kër Massar population bi fi nekk population bu am doole la ñu takku lañ ba pare ñu ci bëri dañoo néew doole pour mën a fajal seen bopp problème yi fi nekk dama gis nag problème bi pour mu faju mooy Kër Massar tey boo ko doon jël dafa pant dafa ne ci kàmb bu pare mais dafa pant fi ñu versé ndox mi
au lieu ndox mi ñu versé ko mu jëm ci géeju Malika waru woon jëm foofu parce que diggante entre Kër Massar ak Malika place bi soriwul. soriwul rigole yi nga xam ne moo dem bu foofu. soriwul c'est parce que boo xoolee tey bassin bi nekk fii ci ginnaaw 46 quartiers ñoo fay versé bassin bi kenn sécurisé wu ko du bassin bi dara maanaam benn ndànd fay la benn àll la boo xam ne rek xam nga am ay bara xam yeew yaa nga fa lu nekk mën na fa nekk. kenn clôturé wu ko kenn traité wu ko maanaam ndox yi foofu lay jaar bu ñëwee am na canal bu muy jaar romb Mbëbës dem ci beneen dex quartier Chérif Médina Gana Sarr ñooñu lay gën a yërëm ci nawet bi muy quartier Samba Dem ak quartier Chérif ak quartier Amadou Dia muy Médina Gana Sarr soo xoolee foofu su tawee yenn taw yi ndox yi versé ci Kër Massar yëpp bu demee ba dex bu mag bi fees dex bi nekk Apix day def retour su defee retour nag ñoom dañ koy yëg dañ koy dund bu metti boo xam ne nit ñi dañuy tuxu génn seen kër yi ñi dañuy nekk ci biir ndox mi xam nga di fa dund mu nekk dund bu metti boo xam ne nii pour mu faju moom mooy que ni fi ñu jaarale ndox mi moo nekkul yoonu ndox bi dafa waroon jëm nii jaar côté ci forêt bi doon ko foofu yoon mu romb traversé dem mbaaw loolu moom moo doon tax parce que Kër Massar nii la def dafa pente maanaam côté bi mu taxawee pour nga jëmale fële ndox bi moo gën a yomb nga jëmale ko ci fi nga xam ne moom géeju Malika def ñu tiim. d'accord mais est-ce que lii nii jot ngeen ci waxtaan ak autorités yi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii ci Kër Massar tey maire yi fi nekk ak ñi nga xam ne autorités yi fi nekk am na ay ministres yu fi jotoon a nekk aussi jot est-ce que mos ngaa sol seen dàll ngeen dem ngeen waxtaan ak ñoom ci li nga xam ne moom mooy département bu Kër Massar fii. waaw ci maire yi weesu. wax dëgg yàlla ci ñi fi jot a jaar ci mel na Mbacke Diop ci mel na Moustapha Mbaye ñooñu doon nañ ci waxtaan ak ñoom it doon nañ ci wut ay solution mais le maire actuel sincèrement amuñu sax boobu relation. lan moo tax loolu jéemuloo def loolu wala dañu gis ne liggéey bi ngay def ñoom c'est dérangeant wala lan moo waral loolu. waaw dama jàpp ne rek peut-être loolu yëpp lu koy indi. mooy nit dinañ dañ gars yi wër maire yu ci bari. danañ koy wax ni ko kee sa adversaire la. xam te même bu dee sa adversaire la mu am lu mu xam am lu mu mën a contribuer ci commune am nekk ci nga yëg loolu war nga fexe am approche to moom parce que loolu ça n'a rien à voir parce que tey ñun gëmuñu ñu bokkuñ ci parti mouvement lañ yor c'est teewal askan wi fu la neex bokkal wala boo sax ngay ànd ak maire xam nga mën nga ñëw bokk ci biir anti politique la xam nga ñun non dañ politique de développement social élection yi jotee dañuy bokk commune yëpp parce que am nañ ci droit mais lépp solo mooy Kër Massar pour mu baax il faut ñu am autorité maanaam dañu amul leader Kër Massar dafa manqué leader parce que li tax mu manqué leader mooy population bi bootu woon ci ginnaaw kenn gunge kooku noonu pour kooku mën a porter flambeau pour mën a développer. mais loolu ci population bi la wala ci leader yooyu la. waaw xam nga leader yu ci bëri nag leader yu ci bëri nag peut-être seen bañ ciy toll mu mën ko am doole def ko defuñu ko woon dañ ko defoon système politique xam nga politique dafa bëri façon am ñoom dañuy ñëw naan su ma nekkee nangam su ma nekkee maire su ma nekkee député su ma nekkee ministre loolu dafa xel c'est-à-dire da ngay def en action da ngay def dara da ngay fexe ba askan bi nga dëkkal nga jariñ leen ba pare nekk si yoon boobu nga xam ne après nit ñi dinañ xam ni nit ñi dofuñ quoi kuy def lu baax nit ñi kii kat bés bu demee nag ba ami tànk dina mën a yóbbu Kër Massar quoi te ñun ci loolu lañ nekk ci vision boobu lañ être maire ak ñàkk être nekk maire lañ yemale ñun lu ñuy def nii dañ koy def c'est parce que dañ ciy def pour jaamu yàlla ak tamit dimbali askan wi nga xam ne ñun moom lañu nekk la d'accord fi mu toll nii xam naa ne dañuy toll ci maanaam njeextalu émission bi waaye balaa boobu dinaa am lu ma ci dugal ñu xool nu ñuy def ba jëm ko kii ak temps bi ndax xam naa ne yéen a ngi koy déglu bu baax parce que mi ngi développé lii la ñu soxla leader mu xam bu baax a baax li nga xam ne moom mooy njëriñu gox bi xam li nga xam ne moo fi metti ak li nga xam ne moo war a développé ci réew mi mu koy def aussi te boo leen dégloo bu baax a baax yéen a ngi dégg bu baax NBC di mu leen leeral bu baax a baax suñu waxee ci sa mouvement bi fi mu toll nii ci li nga gën a basé wu pour nekk ci mouvement bi après ma soog a ñëw ak yow nag ndax xam naa ne incha allah war nañ laa gunge
dugal la ci mairie bi loolu moom mën naa ko engagé ñu jéem a xool incha allah naka lañ ci def ak yan maanaam ñaan nga ci bëgg a àndal fi mu toll nii mouvement bi ci lan ngeen gën a taxaw. mouvement bi ci ñetti mbir lañ taxaw actuellement nii mooy 3T. 3T maanaam comme ni mu tuddee MTA. ci biir ñu créé ci 3T. d'accord suñu 3T yooyu noonu bi ci njëkk mooy taxawu ndaw ñi. parce que ndaw ñi actuellement nii dañu soxla ku leen taxawu. ndaw ñi maanaam ndaw Sénégal dañu sonn dañuy souffrir. c'est-à-dire ko ci gis dafa bëgg a dimbali waajuram. ko ci gis dafa bëgg a tekki takk soxna am kër nangam. mais problème la parce que ñu ci bëri seen jàng yàqu na à cause de manque de moyens. am ñoo xam ne amuñu métier am ñoo xam ne amuñu formation. xam nga kon ñun dañuy créer benn tee boo xam ne nii c'est pour taxaw ndaw ñi ci domaine yëpp nag lépp loo xam ne ndaw daf koy aajowoo loo xam ne daf koy jëmale kanam ci bànqaas boobu noonu ngay tënku muy taxaw ndaw ñi. après ñu ni toppatoo mag. pourquoi parce que mag mat na bàyyi cim réew te ñu bëri dañuy jël mag delloo maanaam teg ko ci ginnaaw te mag ci kanam la war a taxaw parce que mag li muy gis xale du ko gis. mag ak expérience am mag ak lim dundoo ko mag ak ñi nga xam ne tey bu réeroo amee jubale bi tout ça ñu ni kon ñun dañuy def toppatoo mag mais fexe ba mag ñi ñu dimbali leen ci seen côté wér-gu-yaram ci seen côté hygiène de vie ci seen ci lépp loo xam ne rek mag daf koy soxlawoo te nga xam ne ñun mën nañ ko ñun ñu ngi liggéey ci côté boobu noonu. 3e T bi nekk teral jigéen ndax jigéen ku ko teralul di nga ko toroxal te jigéen moo ñu jur. yaa ngi laal ay points yu sensible yaa ngi laal ay points yoo xam ne fi mu toll nii Sénégal c'est ça que maanaam loolu la Sénégal fi mu toll nii nekk soxla parce que da nga laal ñett da nga laal ci mag laal ci xale laal ci soxna yi jigéen ñi wax nga ko damay résumé parce que fi mu toll nii ndaw ñi ñëpp a jommi ñëpp a jaaxle Sénégal ñëpp moo yëmbal wax moom Sénégal yëpp la ñëpp a jommi ñëpp a jaaxle mag ñi dañoo jëloon mag ñi bëgg leen écarter ne ñu jiital xale yi yow nag yow am nga ci solution mouvement bi beneen tee bi nga wax ne sunu yaay yi teral jigéen maanaam jigéen en général idée boobu ngay développé nii ànd ko ak mouvement bi lan moo leen jox loolu da ngeen ci concerté waxtaan ci wala yow sa idée bopp la ma bàyyi la nga terminé foofu waaye après nga mujjee fële fi nga newoon. waaw maanaam loolu nekkul ni lu yàlla dugal ci xel yi la rek parce que dañuy gis ni loolu moom mooy àdduna. d'accord ndaw mag jigéen te ku ci nekk da nga am loo soxla te loolu nga soxla noonu mouvement bi fexe na ba créer ci ay mbir yoo xam ne nii maanaam boo nekkee mag boo ñu approché diñ ci gis sa bopp boo dee ndaw boo dee jigéen parce que ñu ngi yëngatu ci nag ci lu bëree bëri ci côté surtout nag ci côté formation parce que avant financement da ngay am formation surtout ça am nit ki je pense que ci loolu ñu ngi ciy yëngatu ci ndaw ñi ñu ngi ciy yëngatu ci femmes yi mag ñi moom ñu ngi leen di dimbali ci côté santé ak tamit ci seen côté kër yeeg yooyu parce que tamit moom mag lañ koy defal yëpp moom hygiène de vie du looy toog di ko wax mais boo duggoon tey ci environ zone bi mu dëkk tey mag ñu bëri mën nañ la jox ay témoignages yoo xam ne man am na am ni man maa koy def ak ñi ma àndal. d'accord fi mu toll nii femmes yi da nga am ci ñoom formation yoo xam ne dañ leen koy defal pour financer leen ay financement yoo xam ne jagleel nga leen ko ci nga toll wala jot nga ko nekk ak ñoom. waaw xam nga maanaam man jigéen moo ma tuddee Mbaye Teranga. jigéen ñi waaw jigéen ñi ci boppam ñoo ko tuddee. ñoom ñoo ma Mbaye Teranga c'est parce que jigéen ñi man dama am benn projet boobu ne sama table la tudd jigéen ñi jaay table. d'accord dama leen di fekk ñuy liggéey ci sama doole fi mu yem ma jox la dara ni la dooleel ci sa bagage su ci doolee après bu dee ñëwee parce que tamit lu muy remboursé lay nekk su ko indee ma jox keneen ci yooyu noonu ñu ngi ciy liggéey ba créer ko benn projet boo xam ne ni ñu ngi commencé di dox ñu ngi dem quoi ci côté légume ci côté lépp lu jigéen di jaay ñu ngi ci côté formation yi tamit yàlla def na ci biir mouvement bi am na benn formatrice boo xam ne ci domaine yëpp lay kii ci domaine yu bëree bëri lay parce que moom fii la jàngee am bourse dem Tunisie egg na jàngam ñëw tamit ci dimbali tamit jigéenu mouvement bi ak jigéenu Kër Massar démb rek la benn formation jeex xam naa après naa la wan vidéo yeeg yooyu xam nga ci côté motu nga xam ne tey dafa xew boo xoolee xale yi tey ay anytime yi ñuy def ak yooyu yëpp système boobu boo ko jàngee da lay dimbali ba nga xam dootoo dem jëggaani ci keneen di jënd mais yaay defaral sa bopp
jaay ci sa biir gox. côté pâtisserie yi parce que tey anniversaire yi bari na xew yi bari na màggal yaa ngi fi gàmmu yaa ngi fi xam nga je pense que ñu ngi former nit ñi daal ci système boo xam ne nii dina tax mu baax ay aquaculture xam nga yooyu yëpp ñu ngi koy xalaat te man naanaa kese rek mën nañ ci développer Kër Massar. naanaa bi ñuy def ci ataay. mën nañ ci développer Kër Massar. waaw maanaam ci benn pàcc ci naka. xam nga tey naanaa dafa bëri ay filière naanaa dafa bëri façon quoi mais naanaa bi am na nuñ koy liggéeyee parce que dañ ko jàng dañ koy liggéey composante yi boole ko def ko poudre yi naanaa boo xam dañ koy def ci emballage xam nga ko jaay loolu lu mu gàtt tey bu fekkee organiser nañ ko tuddee ko naanaa Kër Massar exemple tey xale yu jigéen yu nangoo liggéey nga jël leen wàccee leen sur le terrain je pense que loolu peut na indi dara xam nga diwtiir bii nii man dem naa ba Kanthiou dem ay dëkk Guinée Bissau yu bari dem Casamance parce que diwtiir bi tamit boo xoolee ci butéel rek lañ koy gis mais diwtiir en boo xam dañ ko def ci emballage nga xam ne mën nga ko jaayee 100 francs wala 200 boo jëlee sa caaki sa fonde xam nga jënd sa diwtiir 100 francs ci boutique bi ça yooyu yëpp ay système la yoo xam ne nii jàng nañ ko maîtriser nañ ko xam nañ ko te mën nañ ci former ay nit mën nañ ci taxawal ay industrie am day jëm. su ma la déggee consommer local nga woote. waaw c'est parce que moom mooy que ni lépp mi ngi Afrique. mais lépp tamit yàlla daf ko dajal waa ci biir Sénégal. xam nga Jakarta maan yi am nañ ci ay idée fexe ba taxawal benn hangar boo xam ne nii lépp luy wàllu matériel. jëm ci Jakarta. teg ko ci ñu am ko ci Kër Massar li nga doon jëndee ji fële 300 000 boo ñëwee ci ñun am ko 250 yooyu yëpp ñu ngi ciy liggéey ñu ngi liggéey ci ay projet yoo xam ne c'est pour projet de développement wu Kër Massar sur le plan économique surtout moo tax ñu bëgg di ñaan autorité yi forêt bi nga xam ne tey Kër Massar daf maanaam daf ko moom xam nga jaay doole tam baaxul ci jamono Mamadou Seck bi muy nekk maire Mbao ba pare nekk président assemblée ci la Kër Massar ñàkkee Kër Massar ba ci raay bi boo xoolee ba ci maire yi fi nekk dañuy jéem a taal lamp yi foofu noonu dañ ko daal waa Mbao dañ koy fay panneau publicitaire yooyu noonu Mbao koy fayeeku daral bi Mbao koy fayeeku station yi garage Ndiaga Ndiaye bi et tout ça yëpp Mbao koy fayeeku léegi mu fan la Kër Massar di jëlee yenn ressources yi infrastructure yi ñu bëgg a am Kër Massar tëjul na parce que population bi dëkk nañ fépp foofu rek la ñu état mën a jox ñu moom ko parce que Omar Gueye bi muy nekk ministre xam nga ci ci découpage bi bu ñu doon def xam nga moom itamit mu gën a dooleel le maire de Mbao ba Abdou Karim Sarr à cause de affaire politique yooyu nag population Kër Massar yàgg nañ ko xeex mais man dama porté combat boobu noonu ak suñu waa mouvement bi kon combat boobu yaa ngi ci ba tey bu baax da ci woo population Kër Massar bi yëpp pour que ñu ñëw ànd ak man ci pétition boobu nga xam ne ñu ngi koy waaj a lancé fas yéene ci ànd ak Kër Massar loolu nag du affaire politique affaire population bi la parce que ñun ñoo ko moom dañ ko war a mën a xeex ci diplomatie ci discipline ba jot forêt bi nga xam ne lépp lu Kër Massar war a am mën ko am muy marché digne de son nom muy stade muy parc automobile muy maanaam chambre froide te tey am marché Thiaroye xat na xataay boo xam ne nii Kër Massar war na mën a am marché bu toll noonu parce que le département daf ko soxla jigéen ñi fi nekk seen ñi fi nekk xam nga soxlaatul ñuy dem Thiaroye mais ñu concentré wu fii ci seen département pour am marché digne de son nom moom ay petit marché comme Thiaroye xam nga dañ ko war a mën mérité nañ ko parce que population bi nekk Kër Massar ak li ko wër ñàgg Tivaouane Peulh tout ça yooyu yëpp maanaam nekk na loo xam ne nii donatul yoon légumes yi di jógee ci côté ay bayax wala mbooro wala yooyu addundoo yi am romb Kër Massar dem ñu dàq jiwaat ko di ko topp jiwaat donc nekkatul yoon marché poisson war na mën a am Kër Massar parce que département bi maanaam dafa mérité lépp parce que ñi fi dëkk ay nit lañ ñu baax te nit lañ ay sénégalais pire lañ ñu gëm liggéey bi la parce que yëpp nag dugal nañ ko ci suñu biir yi programme di ko dox di ko waxe waaw ndax loolu ñu kontaane la bu baax a baax ndax nag yow ma la ne une heure de temps sax du doy suma émission ak yow ndax dama bëgg parce que li ngay wax nii toog nag leader bu nekk mais du ma dégg mu koy wax parce que vision bi nga am ak li nga bëgg yëpp ci Kër Massar te tegoo ko ci politique tegoo parce que dégguma ba tey nga wax fi ay dara politique lu dul ci li nga xam ne moom mooy développement réew mi ak askan wi ba léegi yaa ngi ci nekk dina kontaane bu baax a baax tey sa teewaay fii ci entretien des visions da bàyyi nga tàggatoo sénégalais yi nga xam ne képp koo xam ne mi ngi ci diaspora bi doon suivre entretien
waaw may tàggatoo damay def benn appel rek. di wax ni Kër Massar. département bi yëpp population bi ñi fi nekk muy politiciens yi muy société civile muy ku mënti doon groupement et tout ça dëkk bi ñun ñoo ko mën a defaral suñu bopp. dëkk bi ñun ñoo ko mën a defaral suñu bopp ba ci pavage yi nii mën nañ ko def c'est parce que affaire bi c'est pas maanaam nit ñi ñoo ko jafe. ay nu ñu ko ca waxee ay kiiw canalisation secondaire xam nga mën nañ ko kii parce que dafa am yoo xam ne ñun maanaam population bi moo koy bëgg ànd ci def ko état xam ne ñi bu ñu amee moyen def ñu ñëw jàppale leen mais waruñu banque suñuy loxo croiser le bras naan gars yi liggéeyu ñëw gars yi non non gars yi bala nga naan gars yi da nga naan ñun c'est nous quoi population mooy état kon population yi bu fekkee organiser wu nañ bëgg dara nekk ci gars yi dañuy ñëw fekk ñu suñu ñu mën a dem ci loolu te Kër Massar département bu bees la ànd nekk benn kese mooy tax mu egg fu mu jëm waaw bañ ko jël xaaj ak seen religion politique ak yëpp teg ko nele jël benn drapeau muy Kër Massar jëm ci kanam teewal ko parce que daal teewal askan wi loolu moom mooy mission ci biir Kër Massar bi yëpp di leen sant yéen it di leen gërëm di DTV nga xam ni Dvision nga xam ni ñoom yàlla def na ñu ngi leen di bàyyi xel bu baax ci banlieue bi ak ci Sénégal yëpp di nuyu képp koo xam ni xam naa la ngay liggéey tamit ci côté média di masaw bu baax tamit média bi nga xam ni fi mu toll nii daanaka képp ko wax xam nga ñu indi le problème dem ci ñaan tamit autorités yi tamit ñu xam ni bëgg ñoo xam suñu liberté ñu xam ni carrément réew mi ñun ñëpp a ko bokk te réew bu amul média kon du am démocratie ça c'est vrai te démocratie moom mooy tax réew mi mën a développer je pense que képp koo xam tamit yaa ngi liggéey ci côté boobu tamit lépp looy wax na nekk lu la wóor na nekk tamit lu tegginu parce que tamit Sénégal ci loolu lañ ko tabax dëkk la boo xam ne nii dëkku teranga la dëkku dialogue la dëkk la boo xam ne nii dañu xamoon ñëpp nekk benn parce que kon divergence yi mën na ñàkk actualité bi xew ci réew mi nii gàccal la ci boo génnee ci yeneen i réew parce que man dem naa fu bëri ci Afrique nag mais buñ nee Sénégalais nga fañ lay teg mais jamono bi loolu commencé na mel na luy xaw a muy naan luy xaw a commencé di manqué te loolu ñun kese la kon nañ gën a organiser wu waat dara bañ ñoo rax dara bañ ñoo féewale ñu nekk benn pour Sénégal mën a naat mën a jëm ci kanam dafay maa ngi nuyu ñëpp siyaar ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullah di la kontaane bu baax baax jërëjëfati ñu ngi ñëwoon fii ci Kër Massar Nord seet si woon fii MBC laa koy wax léegi di Mbaye Babacar Cissé di ko kontaane bu baax a baax di leen joxaat rendez-vous très prochainement ci beneen émission entretien